di ko jàppale te yàlla ko defal tawfeex ba maanaam chiffre yi muy laal damaa xamul kan moo koy dee 111 bi gars yi doon coow fa ni moo jàpp kaaf yi nga xam ne képp koo jàpp di ko wedd da ngay am kaaraange te ku la mën di laal it ku lay soofantal xool Ousmane Sonko ñi koy soofantal ñëpp dañuy mujj daan bu dee ñu nekk si télé ñenn ñi dañuy mujj dàq leen ñenn ñi dañuy mujj def nangam nattu suñu borom la gis nga kaaf yi googu mu jàpp boo koy jàpp suñu borom da lay fegal ay nattu téléspectateur Leral TV amati leen mbégte ak kontaante ñëwati seen émission Jotaayu Xam-Xam tey nag ñu am mbégte ak kontaante dalalaat kilifa goo xam ne kenn du ko présenté ci réew mi ndax foo tuddee aw turam rek mën naa ne adduna bi ñëpp xam nañ ko national international muy Serigne Cheikhouna Noreyni amaan mbégte ak kontaante ñëw fas yéene jàkkaarloo ak yow ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateur yi ci Leral TV. waaleykum salaam wa rahmatullah yaaram ñoo ngi lay ziar bu baax tabaaraka alhamdulilah ñoo ngi lay dalal fii yaag sa waaju macha allah sama waaju baax xam naa sonal naa ko nag tabaaraka alhamdulilah non noonu la am na solo seen doom la Cheikhouna Noreyni ñu am mbégte bu baax di ànd ak yéen émission bu am solo bi tabaaraka alhamdulilah di ñaan suñu borom kàttanal ñu bañ mën a eggal ak suñu yéene incha allah macha allah am na solo sëñ Cheikhouna Noreyni dëkk fii ci Touba nekk doomu Touba taxul nag mu toog benn place ndax diggante Touba ak Dakar lay bagante fas yéene dimbale jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo ci adduna bi ak képp koo yaa ngi ko rek sëñ Cheikhouna boo jox ko moom rek mën na laa dimbale ci fànn yu bëri nag tey nag fas yéene ñoo waxtaanee fànn yu bëri fànn xam-xam ndax xam-xam dafa yaatu ni ko alxuraan waxee wa nunazzilu mina al-qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma te sëñ Cheikhouna lépp si loolu lay seeti alxuraan ak sunna ak ñaangale yonante bi wallahi macha allah sëñ Cheikhouna ñu gis jamono jaxasoo goo xam ne mucc jafe na te ku xam doomu Sénégal xam ne dafa bëgg ak ubbeeku wala ak defar yaramam lépp daal te nañu tànn ponk yoo xam ne moo ëpp njariñ xëy na alxuraan lépp njariñ la mais dañ see tànn ay tomb yoo xam ne fas nañ koo ubbee muy lu si mel ni seet nga xam ne nit lépp lu muy dugg rek war na koo xool ba xam lii bu su duggee ndax dina ko amante wala déet mu mel ni da ngay yëngu ci seet ndax mën nga ñëw wax ak seet ñaata façon ak nan lañ koy defee waaw macha allah tabaaraka alhamdulilah yaa ngi am question bu doy waar muy seet boo xam ne sëriñ yëpp ñu ngi ciy diirante mbagg seet nag mbir moo mënti dugg da nga ko war di def tabaaraka alhamdulilah moo xam oto la moo xam kër la moo xam lu mën doon moo xam soxna la seet nag nooy ren yaakaar ñu ko si xam nañ ko seetu xam-xamu biddiw nga xam ne mooy xam-xam bi gën a wér xam-xam bi gën a wóor nit ku nekk da nga am sa couleur bopp nit ku nekk da nga am sa jour bopp nit ku nekk da nga am sa biddiwu bopp nit ku nekk da nga am say saraxu bopp sarax yooyu buñ jaaree si xam-xamu biddiw bi incha allah ci mbaaxu suñu borom nañ la ko leeral orienté la ba bool su noppee dootoo soxlaate kenn ku la seetal incha allah ku nekk da ngaa war a xool sa yaram wallahi la azim ku ma xas ba seetal naa waxuma ay li la gàllankoor ak yooyu loolu jëlal naa ko ndax koo seetal di nga ko wax li ko gàllankoor mbaay li ñuy def mooy orienté la sa wàllu sarax wàllu couleur ku nekk da nga am ay couleur yoo war a sol waroo nekk nii rek di làmbatu comme ni ñu koy waxee moo tax xam-xamu biddiw du sëriñ yëpp koy seetee waaye kuñ sa xas ba seetal pare na soxlaatoo kenn ku la seetal sa àdduna naa la orienté ba nga mën a am dara incha allah ci mbaaxu suñu mais mu mel ni seet ñenn ñi seetee alxuraan ñenn ñi seetee biddiw ñenn ñi seetee pitaaw ndax sëñ Cheikhouna moom ban la gën a ko xaantere biddiw bi la wala alxuraan bi wala pitaaw yi wala bi nga xam ne ngay rëdd xaw ma nu ngeen defee yéen kilifa yi waaw bi si gën a wér daal mooy date de naissance date de naissance tour deuxième la du ñëpp ko d'accord date de naissance mais si Cheikhouna boobu moo tax ne waxtu waa koo ci seetal li si ëpp doo ko mën a seetal ndax ñoom wàllu papier dañ see xaw a comme ni ñu koy waxee nañ ñoo baal daanaka dañ naan la atum suñu basiiru ma atum suñu basiiru mooy lan moom wala boog naan la atum ngelaw la ñoom yooyu lañuy wax bari na ay mag ñu may seetlu loolu lañ may wax waaye nag képp koo xam ne am nañ sa date de naissance wala boog sa tur nañ jaar say couleur ndax nit dina gis ay mbiram di dox mu dem si sëriñ di jaay bëgg lu yomb ngir rek ay mbiram gën a dox mu jox ko peru jaar boo xam ne ay mbiram fa lay jaaree tëju kon ku nekk da nga am ay façon jaar yoo war a takk jaaro dañ koy laabal saasi ko ci lumière jant bi nga takk ko mu door laa jariñ déet sëñ Jean loolu garaaw na de kon man su ma neexee jaar am na jaar bu ma takk nekkul dama ko war a jégi-jégi takk ko noonu rek ku nekk da nga am sa couleur bopp da nga am sa couleur bopp sëriñ yu baree bari ay jàmbaar lañ nag waaye xëy na xam-xam bi dañ see xawoon des ginnaaw waaw mooy astronomie astrologie horoscope dafa yaatu waaye képp ku ñu si xas a jaar incha allah sa biddiw ak buy génn biddiw ba ko accompagne say couleur bopp lépp dañ lay leeral ba yow boo si paree da ngay xam ne orienté nañ la sa àdduna doo soxlaate kenn ku la seetal incha allah si baax mais sëñ Cheikhouna damay def seet ndax damay gis ñoo xam exemple nga jot benn sëriñu tariya
mun na la yow dimanche mooy sa jour wala mun na la mercredi mooy sa jour ndax loolu am na wala sëriñ si dañ koy dóoree rek. dafa am lu wér la yéen ñaan ñi ñëpp ku ma neexoon yaag si caméraman ñëpp léegi waxal sama cameraman waaye man moom ko daaw bisu bopp boobu suñu borom dafa bëgg ab jaamam njariñ li mu la amal si liñ la mën a jàpp mën koo teg sa loxo mooy aajo boo si doxee mën naa sotti am nga 1000 chance ci aajo boo si doxee mu sotti moo tax tamit bépp aajo wala boog bépp projet booy commencé am nga 1000 chance ci boo ko commencé ci bis boobu incha allah ci mbaaxu suñu borom mu sotti moo tax kon ku nekk da nga am bis loolu du ay dóor lu wér la te si xam-xam bi doo ngay jaar pour xam ko mooy lii ma lay kiiloo nga xam ne nekkul wàllu pitaaw avant ñuy jàll ma leeral benn mbir soxna yi nañ ñu dimbale si bañ a dem sëriñ yi maanaam bàyyi dem sëriñ yi ñuy yàq seen sëy koo gis xam na ku xees xam na ku ñuul koo gis xam na ku gàtt xam na ku njool pour lan ngay nangoo dem sëriñ mu naan la ku xees ki war ku gàtt ki moo def li la gàllankoor bu ko defee yow dañ ma baal waaye bu ko defee boo duggee sa kër koo njëkk a taseel moom ngay poñe ne ko yaa ma def li ma gàllankoor li gën a wér mooy nit ki bu ñuy am lu ko gàllankoor dafa am lu mu soxla mooy nga ne ko lii la gàllankoor kat cat la wala rab la wala ab liggéey la ne ko boo defee sarax yi incha allah boo la si ñaanlu sa aaju mën naa faj mais koo gis xam ne ko xees xam ne ko ñu yooyu ay tappale la incha allah lu ma métti la nag métti la mais tamit ñi koy def est-ce que nekkul nit dañoo kii ñoom rek ndax exemple comme suñu seexoon naa nga ñëw suñu seexoon ne ko man kat sama aal lañ ko saaj mu xool ba gis ne kii ko ñuul la wala ko gàtt wala ko xees la maanaam gis nga yàq see mënta weesu ñëw ak nit naan ko xees kee ku ñuul doy na waar comme ni ñu ko waxee sànq rek li muy def xëy na xëyu si émission sax moo tax dañ koy tënk rek fu nekk ñu laal fa ngir mën a jàll ak temps bi xam nga rek comme jamono ji fekk ne la nga xat ne rek li ñu may sa temps dañuy fexe ba respecté ko rek ngir mën koo baaxee doomu aadama yi suñu si xam ne dañuy jàll si ubbeeku xam nga ubbeeku daa yaatu ndax mooy kaaraange lépp mais boo ñëw si ubbeeku nga tënkal ñu ko rek xëy na mu dana desee yaatu mais nga tënkal ñu ko pour yeneen émission yoo xam dañu gën a yaatal ubbeeku yan saar ubbeeku moo am ak ku bëgg ubbeeku nan lay def waaw ubbeeku ci wàllu wërsëg maanaam ñëpp am wërsëg boo waroon am milliard ci sa dund doo faatu mukk lu li fekk jeexul maanaam li fekk sa wërsëg boobu jeexul waaye rek anim bi nga ciy jotee anim bi maanaam anim bi nga ci jotee loolu ñaan moo koy ñaan mën na ko war a régler exemple yow milliard moom nga war a am moom la suñu borom jox nga xam ne bala ngaa faatu moom faaw nga am milliard yi ba mu jeex anim bi mu dikkee loolu di nga ko régler ci ñaan ndax nit ki mën naa tëju weer bu mat sëkk wala lu ko ëpp du laal sax dërëm te mën ngaa jaar si alxuraan ak i secret yoo xam ne wallahi la boo koy liggéey bis set di nga am xaalis te boo dee liggéey saa su di nga am loo wàccaale saa su di nga am loo dépensé ci baaxu suñu borom ubbeeku nag avant may ñëw ci wàllu ubbeeku damay ñëw si lii faral di waral tëju loolu moo ëpp solo loolu njëkk ay bàkkaar boo nekk ay bàkkaar boo xamee boo nekkee koo xam da ngaa bari la mooy sa borom maanaam di faral di taq mën yu noonu te doo sangu di mooy sa borom di lekk alal jàmbur yi tamit maanaam di mooy sa borom ci côté bépp dina waral nga tëju yow ba lu dul istighfar kon dafa am tëju goo xam ne du wàllu sangat mais istighfar moo koy réglé bu dee tëju goo xam ne ay bàkkaar la sangat mënu si dara yaa istighfar moo koy réglé bu dee nag wàllu tëju yi nag moom ñett yi ma lay limal da koy waral bàyyi sa néeg muy bari ay lënd day waral ak tëju ñun Sénégal daf mel ñun dañuy dëkk ak lënd yi bàyyi sa néeg muy am ay lënd nii lënd day waral ak tëju toog sa buntu néeg day waral ak tëju toog sa buntu néeg bale sa néeg guddi day waral ak tëju ñun ñëpp koy defandoo daggee say wee ci say bëñ day waral ak tëju xoolal sénégalais boo leen tegoo ñoom ñëpp 5 personnes ngay din ñoo xam daanaka duñ def yi may wax ndax dañ ko miinandoo dañ ko tàmm waaw dañ ko tàmmaloo ñun ñëpp mais léegi ku si bëgg solution nan lay def ndax suñu ceexonaa comme que fi noonu jot amatul suñu ceexonaa boo ko woowee téléphone mën na laa defar secret boo xam ne mën na laa dimbale ba nga ubbeeku say xéewal tawarkal waaw day nekk si ñaari anim nañ ko jaaree si jaaru ubbeeku incha allah ak sangat bi sangat bi moom moo xam commerçant nga moo xam comment doon moo xam sax dangaa nekk si wàllu état bëgg say fonction gën a yokk incha allah ci baaxu suñu borom maanaam moo xam na ngay liggéey di taaba dem ak a ñëw bu joxasee ba déggante ba tënk si ay incha allah bu aajoo ñu joxal jaara bi nañ la ko jox boole ko sangat yi nga xam ne danga koy fonk di ko sangoo boole ko saraxi incha allah wallahi alazim ci baaxu suñu borom di nga ubbeeku
te lépp alxuraan ju seet wecc yoo xam ne dara dox ko insha allah. macha allah mais sëñ Cheikh naa gis nañ jamono ji metti na lool yow da ngay ut sax mais doo mën a am mais nga gis koo xam ne yéen a presque yéen a commencé loolu pour lu ko xam nitu àdduna yi ñoom dañuy faral di teg boo xam ñoom daanaka comme ni mu ko waxee ñoo lay gën a bëgg àdduna ñoo lay gën a sañere mais boo ñoo lay ëpp alal ñoom dañuy gën a ñeme sëriñ si wala yow mi nga xam ne ab yaa ma gën a xam loolu noonu. lan moo koy waral. waaw bis njëkk loolu wàllu fonction boo nekkee yow di liggéey si entreprise am salaire 100 000. léegi ministre bi ñu koy fay ay millions. waaw ba ne bi sof nit ñi ñoo ngi am xaalis de. mais li ñuy am dafa seen soxla dafa ëpp li ñuy am. comprendre seen soxla dafa ëpp li ñuy am. am na si ñoo xam ne maanaam yow mën ngaa am soxla 500 000. teew ay 25 000 50 000 moom mooy somme yi ngay laal. kon da ngay yemale say soxla takk sa biir. ko góorgóorlu ñaan la incha allah foog nga see sarax faaw say mbir dox ci mbaax suñu borom. am na solo ubbiku yaatu na buñ ko toppee xëy na dañ ko jàpp mais képp ko bëgg nga lu gën a yaatu rek jokkoo la cabinet Noreyni ci numéro yi ñu leen di waaj wax muy 76 635 72 68 ñoom nag ñu ngi Touba ñu ngi Mbacke ñu ngi Dakar wootee ci numéro yi rek bu dee Mbacke ñu ngi ci wetu hôtel bi boo ñëwee hôtel bi boo wootee na jël si bu dee Dakar nag boo duggee Dakar boo wootee ñoom am nañ bërëb yoo xam boo wootee fépp foo nekk ci biir Dakar dinañ la tegtal ba nga ñëw jokkoo ak waa cabinet Noreyni incha allah numéro yaa ngi noonu 76 635 72 68 wala nga woote 78 144 83 20 78 144 83 20 sëñ bi ba tey tamit bi nga xam ne mooy jàpp naa ne moom la gaa yëpp doon xaar muy samp gi ndax jamono ji nag dañoo toll jamono samp élection yaa ngi ñëw gaa yaa ngi taxaw candidat yaa ngi taxaw ku nekk na maa war a bokk sëñ Cheikh na ndax am na candidat yu ko seet si ak élection yu ñu jëm ndax mën nañoo wax kan la samp ba pare. loolu mooy coow politique nag. yéen bëgguma kenn arrêté leen moom. bëgguma kenn arrêté leen. déet ñun moom garaawul yàlla baax na xëy na aar nga ñu ba pare. waa xam nga samp moom. samp. wallahi bu ko nit ñi xamandoon. ñëpp koy wuti ji. ndax samp moo jëflante ni ci wàllu kaaraange ak ubbeeku. ba kenn dootu ko mën a déjërte ci wàllu kaaraange gis nga ñun. exemple rek bëgguma sax ay di tudd ay président yooyu waaye daal yow ministre bi wala yow député bi wala boog yow maire bi yow mi nga xam ne say noonu dañoo bari wala boog yow commerçant bu mag bi ndax samp dafa nekk yëfi ponkal pour mu leer yëfi ponkal la gis nga yow ministre bi yow député bi li tax may tudd ñooñu mooy buñ doon tudd ay nit si wàllu kawe si wàllu bët nii ñoom la ñuy tudd moo tax ñun ay élection présidentielle lañ jëm de maa ngi ñëw wala boog ngay commerçant wala boog loo ma doon dama ko ñëw insha allah ci baaxu suñu borom samp wallahi xajul sax ci benn bis liggéey bi jegewu ko sax moo tax boo nekkee kilifa goo xam ne jaral nga ñu ko gis nga ni yow mii daal jaral nga ñu ko ci anam bi ñuy jëflante boo amee sa bërëb boo xam ne mën nañ faa nekk muy sa appartement liggéey fa liggéey bi moo gën ci ñun ndax quelques jours lay doon mën naa dem sax ba 3 jours te liggéey bépp maa koy liggéey sama loxo bopp amul sama benn bindkat bu may jàppale moo tax yow ponkal mi may déglu wala boog yow commerçant wala dara yow mi nga xam ne ngaa bëgg ñu jàppale la ko benn boo neexee nga jël chambre boo xam ne lépp nga fa ndax am ñaankat moom doo ko jaay am alal wala boog doo ko jaay daal jekk aminu alal moo tax da nga koy teg si teguwaay yu baax rek mu mën laa sampal li ngay samp insha allah boo dee kilifa goo xam ne nag mënoo ñëwandoo si bisi may recevoir di ransaloo ak nit ñi boo nekkee kilifa goo xam ne woote nga ba présenté wo ba nga jaral ñu ko insha allah bu aajowoo ñi jël quelques jours ndax liggéey boobu mënut a ànd ak nekk fii di recevoir faaw dañuy beru wala boo bëggee ñu defal la ko insha allah nga ubbee ko boole ko am kaaraange ba kenn dootu la mën a dajati ci wàllu kii insha allah di nga am jaaro bi boole ko ñu samp la ci mbaaxu suñu borom ba kenn du mën si yow dara ci mbaaxu suñu borom mais sëñ Cheikh naa samp gi exemple da ngay dëkk ak benn Sa Touba mu nekk fa yor bërigam bu mag benn Samba jugee fer jékki-jékki rek palaasam di dox ba jaaxal la kooku ndax samp la wala leneen te dalay leer ne Sa Touba mi mu fi romb moom di doxle Sa Touba moo ko gën a la ay marchandise dàq ko maanaam gën ko yomb maanaam moo ko gën a ay mbiram moo war a gën a mën a jar si bët nii waaw kooku dafa jug te sa waay jugut kon ñaan day régler lépp gis nga gars yi buñ naan ñi dañoo gëm sëriñ wala dara non ñaan da nga ko war a def suñu borom moo ne woolee ma muy ñaan leen ma moo wuy leen mais kay yaa xam fi nga koy ñaani jee ñaankat du leen lu dul dafa dem gëstu ji ay secret yoo xam ne moo gën a gaaw ci boo bëggee kaaraange boo bëggee wàllu xaalis boo bëggee wàllu ubbeeku yow xamoo ko nga yow nga ñëw mun na la mën naa la ko defal kat waaye alxuraan amul njëkk yoon bii nag boo si jaaree ak man ma defal la ko loolu rek mooy ñaan incha allah képp kuñ si jaarale si mbaax suñu borom wàllu ubbeeku moom
daanaka bokk na ginnaaw sangatu cet yi bokk na si liggéey yi gën a bari si li may liggéey waaye koo mënti doon rek incha allah boo nangoo wàccoog fi ñu lay jaar la incha allah buñ si paree rek di nga xam ne pare nañ si yow. tubarkal samp gi nag ba léegi wax googu ndax li ma bëggee dégg samp gi ba léegi présidentielles yi élection yi jàppoon nañ ko ndax yow xamoon nga ne élection dina am avant tout ak candidat yi nga xam ñoo ci bokk nii ak élection la jàppaat nañ 15 mars ndax dina am wala du am ak kan moo doon président Sénégal. maanaam jëmmi élection dina am ci réew. kañ loolu maanaam jëmmi élection dina am. xale bi gën a tuuti commencé mën a wax sax boo ko laajee bu tontu la mais date la ñuy waxtaanee. ok. te wala jël ci suuf rek. déedéet xam nga leer nag moom fii la lépp leer dañuy bëgg lépp rek ñu ne ko teel rek. waaw bu dee wàllu samp boobu li may njëkk leeral. daa am benn maire bu ñu ma doon samploo. ay jamono élection maire. macha allah buñ laajee li ñuy laaj. ba ñaanal ko. falu na. Mbàkke wala Tuuba Mbàkke wala Ndakaaru ah Mbàkke am na ko fi nekkoon sëñ bi daa mel mujj naa kii. noddu moom. kooku falu na macha allah waaye dafa fonkut fonction yi ba da koo mujj joxe ngir dem si yeneen i fonction xëy na dafa gën a neex ci moom wala daanaka samp moom yow ministre beeg yow ngi bëgg ñaan la si poste incha allah ci mbaaxu suñu borom boo yéene lay daal di samp waaye bu dee wàllu élection ma njëkk see leeral benn biir bëgguma nag wax dëgg yàlla yéen nga may dugal moom wuy ma may gis nga kashfu dafa bokkut ak seet yi gars yi def ay seetu xusma ñàpp yi ay petaaw nangam sangam kashfu aw yoon la woo jaar ak sa borom xam nga xawma seeni turi waajur bu ma si jaaroon xëy suba wax leen seeni turi waajur wàllu kashfu la boo amee ak gëstu ci wàllu diine lool xam nga ne loolu moom yoonu gaa yu baax ya la du ndaw yi TikTok bi ñoo ko yor moo tax kon loolu weesu nañ fii match Sénégal yi passé dama siy leeral benn biir damaa xëy suba SRD ne leen Aliou Cissé ne leen ko mu départ loo Iliman Ndiaye sinon nangam sangam te match yi ko jóg gis nañ la ma leen daan wax mais man sama statut ñooy sama peuple ñoom rek laay waxal gis nga Aliou Cissé daanaka ba match bi waaj jeex la ko dugal ba ngi noonu te ñaan wala boog benn geste bu ndaw mën naa changer lu naroon a am maanaam buñ nekkutoon xam naa ne gëmuñ ñaankat yi dañoo jàpp ne ñëpp ay fookat lañ waaye gis nga bis boo xamante ne jëloon nañu wax ji jox ko mu gëm mu départ loo incha allah ndam day am ci mbaaxu suñu borom ndax Côte d'Ivoire dañuy dem ba benn match dong benn minute di leen def si seeni match ñuy dugal loolu am na yuñ mën a jëfandikoo ak sëriñ ya leen samp ba lu mën ci xew ñu mën koo tourner incha allah ci ñaan ci mbaaxu suñu borom kon Côte d'Ivoire dañ ko sampoon mi ñëw te ba dë damay samp équipe équipe kanday kañ ñu samp xam nga ni sëriñ su bëri gis nañ après vaar yi ak vidéo yi bëri Ousmane Sonko ndax dañ ko samp wala Macky Sall ndax damay dégg yéen sëriñ ñi may faral di jàkkoon ñu ne ma vidéo Ousmane Sonko dafa ëpp doole vidéo Macky Sall ndax Ousmane Sonko ñu koy gën a coow rek vidéo coow la nekk Macky Sall silence la vidéo nekk ndax loolu mën nga ma ci indi ay réellement waa xam nga Sonko ñun ñaankat yi nga xam ne ñooy faral di wax si ay mbiram ñun ëpp ñu xaalis bu dee wàllu xaalis Sonko gën toppee ko xaalis dañ koo yërëm dong yërëm gi ko gars yi yërëm moo tax daanaka ku ne da ngay am jàmm incha allah xam naa barkeb loolu da koo daal waaye man ku koy dee chiffre yi muy laal man loolu moo jaax kon yi muy laal du man moom kon yi muy laal du yi fi gone chiffre yi muy laal dañoo jaaxal ñun moo tax bu génnee benn chiffre ñun ñëpp siy waxandoo am na solo macha allah mais ndax élection yi date bi nga jàpp dina am wala déet jël ma ci suuf jël ma ci suuf baax na amul problème pour mu leer élection yi jàpp guñ ko benn date bu leer le 15 jàpp guñ ko benn date bu leer yéen bëgguma kenn ku leen yem di ko jaaralee si man élection yi jàpp guñ ko benn date bu leer décembre rek ut ak lépp si yam am na solo dama topp incha allah fu ñu toll nii kay loolu dina ko liggéey gën a yaatal ci yeneen émission incha allah mais dañuy jeexale bi nga xam ne nag moom la ñëpp képp kuy liggéey moom ngay bëgg muy jaaykat beeg jëndkat bi lépp muy bayre mel na sëriñ jam nañ ko mais ndax sëñ Cheikhouna borom cabinet Noreyni bayre ñaata façon la mel na ni sëriñ si bëgg jam nañ ko lool mais ndax yow yaa ngi ñoom yéen si bokk comme jékki-jékki ni defal naa la bayre boo xam ne benn fan la wala ñetti fan wala bayre boo xam ne da lay topp sa géru dund te bayre bu ëpp est-ce que baax na tamit bayre bi may liggéey muy ànd ak karawu bëy ak deru kund gis nga boo xasee wa takk xam nga bayre moom bu ñu waxee ñaata façon bayre la comme nga xam-xam dañuy ñëw si ñaar bu weex ak bu ñuul maanaam nuraan yi ak zulmaan yi boo si bëgg rek ñu jaar si incha allah
waaye li gën a wóor nag mooy alquran. bayre yow commerçant bi yow politicien bi door a jug bëgg bayre incha allah. macha allah gis nga damay gis ay politiciens yoo xam ne daa am ay politiciens yoo xam ne seeni mbir lépp leer na ñu am capacité lañ waaye dañoo ñàkk bayre. moo tax ñooñu faaw ñu samp leen wutal leen ak bayre ay ubbeekoo gi ni mel. moo tax bépp kilifa rek bu taxaw ci ñu jàppale la samp la incha allah rek buñ gisee ne suñu am nañu ak féex tuuti te jaral nga ñu déplacé wu incha allah sa appartement bopp ñu tese fa ñu jàppale la lay jàppale incha allah tamit ñu si paree rek jeex na doo soxlaate kenn ku la samp. tabarka am na solo bayre mu yaatu na xëy na liñ si tënk ndax dafa xaw a nuroo samp gi ak yëpp mais suñu seew na ba tey gis nañ ndaw ñi léegi tàmm nañ loo xam ne parce que léegi yéen service prix yéen lay jox muy code promo xbet bi ndax suñu seew na day joxe code wala déet. laajal ñi ma koy laaj. barke alquranul karim mi duma ko jox kenn. gis nga damay nekk sama kaw terrasse bi kenn ñëw ba si man ci suuf di waxtaan ak man naa même mat Sénégal bi man xam nga ñun ñi nga xam ne mën nañoo seet mën nañoo kashfu laa kashfu bokkut ak seet yi gars yi def boo ne moon code bi gën a bari xaalis 1 milliard la bu ma si jaaree xam ko suba bu ma ko bëggee jouer dem jouer ko da ngay jàpp force damay xam ne moom la kay carrément doro dem defi ko incha allah moo tax gis nga dañoo ñorut même xaalis gis nga xaalis moom ñëpp ko bëgg waaye man duma ko amee si ay carte te wallahi alazim ku ne ma si seetloo ma bañ kilifa guñ xam fii ci Mbàkke dig na ma si oto ne ma numéro sàngam ba ma defalee ba mu pare oto sax dinaa la ko jëndal ma bañ di ko jaay gëm yàlla bu xaw a géné wu dem yoonam wallahi alazim du ma ko def waaye bu dee jëmmi seet rek si wàllu xoolal sa yaram ak sa diggante nit koo bëgg ak orienté la sa wàllu àdduna ak comment doon ba ci yow président bi ñëpp war a xam seen couleur ñëpp war a xam seen lépp boo xamee incha allah di si orienté wu faaw say mbir di dox ci mbaax. macha allah am na solo suñu jeex na xëy na li ñu tërloon ci waxtu man mel na ne jeex na ndax suñu ci ne mi ngi ñu signalé boobu ba tey léegi dañuy fàttaliwaat bërëb bi ak cabinet Noreyni mi ngi nekk diggante Touba ak Mbacke ak fayta Dakar am na cabinet Noreyni Dakar am na cabinet Noreyni Mbacke ci wetu hôtel bi boo ñëwee Mbacke rek boo wootee ci numéro yi ñu lay jox am na WhatsApp am na numéro normal 76 630 635 72 68 635 72 68 loolu mooy Tigo bi am na WhatsApp beneen bi mooy Orange 78 144 83 20 78 144 83 20 sëñ Cheikh na ñu bàyyi la nga tàggatoo bu dul jeex ba pare nga jox mbokki taalibe yi benn secret boo xam dañ lay amante ndax dañ ko baaxoo rek ba macha allah bëgg naa loolu tabaarkalla fi moom da di bërëb boo xam ne ku nerta jaruñu doo fi ñëw alhamdulilah ñi may topp si rajo ba ma nekkoon sax ngeen baal ma mooy rajo Baol Média daa fa def ay émission yooyu ñoom xam nañ ko bu baax ndaw nag boo dee ndaw te képp ku ñëw si yow rek daanaka nit koo jëflante loolu moo ko boole ak yow kon mbir yaa ngi dox macha allah kon yal na leen suñu borom aar li nga xam ne nag moom laay joxe nga xam ne képp koo jëfandikoo incha allah maanaam képp ku bëgg a jote si man te mën a koo jote si man incha allah ci mbaaxu suñu borom boo ko defee di nga si mën a jàpp ba keroog ngay mën a jote si man ma samp la incha allah baatu fii ji dixaa ñëpp xam nañ ko fii ji dixaa baat bi dañ koy bind 33 fois boo ko bindee 33 fois incha allah ngeen xooj ko si benn soow ndox wut 7 xalu safara def ko si mu fay si nga sangoo ko 3 jours lépp lu nekkoon sa yaram day daal di set wecc incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh